Bonjour mes chers amis, je tiens à vous remercier pour votre affection, pour vos félicitations, pour vos vœux et prières lors de la décision de démission que j'ai prise lundi dernier. Je remercie le président Ousmane Sonko pour son discours fort à Saint-Louis et les paroles aimables qu'il a prononcées à mon égard. Dimanche est un grand jour. C'est le jour de l'élection des députés à l'Assemblée nationale. C'est une élection très importante pour notre pays, en particulier pour notre département, le département de Saint-Louis. C'est pourquoi j'appelle les habitantes et les habitants de la commune de Saint-Louis, de la commune de Gandon, de la commune de Fass, de la commune de Ndiébène-Gandiol, de la commune de Pal, à s'unir et à aller voter massivement pour Yewwi Askan Wi et pour mon neveu Abba Mbaye. Saint-Louisiennes, Saint-Louisiens, habitantes et habitants de Saint-Louis et de l'arrondissement de Rao, je vous exhorte à ne pas accepter que l'argent puisse changer votre vote. Dimanche, allez-y, votez pour Yewwi Askan Wi. Je vous remercie. Assalamu alaikum, sama mbokk, sama xarit, sama am di jàmm. maa ngi leen di gërëm di leen sant ci seen taxawaay, ci seen cofeel, ci seen ñaan, ci seen bëggeel ci décision bi nga xam ni jël naa ko di démission altine bii. maa ngi tamit gërëm président Ousmane Sonko ci discours bu mag bi mu def ci Ndar ak ci kàddu yu rafet yu mu jël teg jëmale ko ci man. dimanche bi di ñëw bés bu mag la ndax ci la ñuy tànn suñu ay député. xam ngeen ni élection bu am solo la ci réewu Sénégal, rawatina nag ci département Ndar la. looloo tax may woote képp ku yeewoo commune Ndar, commune Gandon, commune Fass, commune Ndiébène-Gandiol, commune Pal, ànd leen ngeen nekk benn bopp, ngeen voteel Yewwi Askan Wi, woteel sama jarbaat Abba Mbaye. maa ngi leen di ñaax nag ndax Ndar dëkku gor la. bu leen nangu mukk xaalis mbaa alal di soppi seen wot. dimanche voteel leen Yewwi Askan Wi. jërë ngeen jëf. assalamu aleykum wandiraaɓe musidɓe, mi salmini on goto moɗon fof a inde muɗum a yettode muɗum. mi yetti on, mi jaari on a darnde moɗon, a jiɓngu moɗon, a duwawu moɗon, a décision o mo ƴettumi altine o enenen. meɗe yett président Ousmane Sonko a discours mawɗo omo waɗi Ndar, a daaɗe yoɗɗe ɗe ɗe ganduɗa ƴettiɗi faani ɗum a am. dimanche o garowo ko ñalande mawde, sabu ko hen cuɓotoɗen députéɓe meɗen. ko élection mawɗo a lesdi ndi, ko élection mawɗo a département omo konmi woni département Saint-Louis. ɗum wadde meɗa on toro debbo a gorko, mawɗo a kurko, finatɓe commune Ndar, commune Gandon, commune Ndiébène-Gandiol, commune Fass, commune Pal, yon daro ngon neɗɗo gooto ñande dimanche ngoto noon Yewwi Askan Wi, ngoto noon baaɗigelam Abba Mbaye. meɗa on toro woto kaalis, woto jawdi, tak hoɗon mbayla vote moɗon. dimanche ngotone Yewwi Askan Wi.